من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين سفرنا به ممن عدانا تلاقيا بجاه الذي عمدا خد دهبي عليه صلاة الله جل جلاله بعذابي أنا لي الأفضل العذب عليه سلام الله حما دام مصطفى وما لينا المولى بأصحاب زهبي عليه سلام الله حما دام مصطفى وما لينا المولى بأصحاب زهبي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين bokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fii ci barab bu tedd bii di jàkkaay sëriñ alxaaji Mamor moom sëriñ Mouhamadul Fadil di nuyu kilifa yi fi tooy yëpp di ko jaarale ci sëriñ Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla suñu boroom gën koo dëgëral gën koo sàmm ba mën a mottali liggéey bu way juróom wa ànd kook ay rakkam ñëpp xam naa niñ leen ko digge woon ci ajjuma yi jàll bi koor gi duggee ba léegi ñi ngi doon dundal ajjuma yi ci barab bi ci ay waxtaani diine yu fasanti ko ñu diggoon leen nag bu ñu agsee ci ajjuma yi ñeenteel ji insha allahu taala dañ koy def ay laaj ak ay tontu yoo xam ne danañ ci mën a gindikoo ci suñu wàllu diine loolu nag ci lañ toll nii ñu war koo séq ak waa daarul maarif ci njiital sëriñ alxaaji sëriñ As Jaxate ci jumaa ji nga xam ne mooy daara ju mag jooju nga xam ne bi sëriñ Fallu ubbee jumaa ji
ci la ko sampoon foofa ba nagani si muy continuer nga xam ne kàngaam yu bare bare ci yoonu murit fa lañ jaar ñoom lañu war a seqal jotaay bi incha allahu ñu ngi ci ànd ak Serigne Saliou Jaxate moo nekk nii incha allahu li fi jotoroot ci ay laaj kemtalaay li ñu waxtu yu may danañ ko àggee mu andi ci ay leeral incha allahu Serigne Saliou ñu ngi leen nii bu baax a baax. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte bu baax ci di delloo nuyoo bi ak kàddu yi di jiital ci nuyoo bi nag nuyoo yu jëm ci ak i ñaan yu jëm ci Seex Muhammadul Muntaqa xafisahullah wa raa di ko jaarale ci jawrinam sëriñ Mahamadou Moustapha ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci jotaay bi ñëpp waaye di indaale nag ab nuyoo di ko jële ci sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ci kilifteefu sëriñ Mbàkke Abdourahman mi ñu àndal ak sëriñ Xamsatu mi mag ci njaboot gi ak sëriñ Seex ak mbooleem ustaas yi jàngale ci daara ji ak jàngalekat yi fa nekk ñu bari ci ñoom teew nañ ci jataay bi waaw di am mbégte bu baax kon ci fas yéene ànd ak yéen liggéey bi noonu nga ko waxee di ko def it ci suñu kanamu suñu ay kilifa suñu ay sëriñ ñàkk bu ñu ci ñëwee ba noppi lu ci mat a dolli ci leeralaat incha allah ñoom danañ ci ñëwaat waaw bismillah. jërëjëf sëriñ Saliou kon dañuy dugg directement rek ci laaj yi mbokk mi dafay laaj lan mooy muurum koor. waaw muurum koor moom la ñu tuddee sakkaatul fitr dëgg la du gudd ngir mën a teg ñaari baat yëpp muy jëmmi sàkkaat ak jëmmi fitr waaye daal ci gàttal ab saraxe la boo xam ne bu ñu war a joxe la bu ñu natt la ab kem war koo jox jullit ñi ci bu koor gi jàllee ci buñ ko doon taxarif ci gàttal lu ñuy natt la nag mu war a tolloo ak ñeenti mudd yoo xam ne ci nattukaay yi nga xam ne boroom xam-xam yi nekk ci dëkk bi mujj nañ koo natt mi ngi toll ci 2 kilo ak genn wàll ci ceeb bi ñuy gën a jëfandikoo fii ci Sénégal muy siyaam loolu mooy murum koor. kii moom dafay laaj lan mooy àtteeb ku wàcc soxnaam ñetti yoon bëgg koo jëlaat. waaw atallaaxu marataan ci ni lislaam tënkee ni ñu tënkee jëflante gi ci njaboot gi ni ko alquran waxee fase 2 yoon lay doon bu xasee ba ñetteel am rek fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankiha zawjan xayra waaw bu ko bëggee jëlaat moom faaw rek beneen borom kër dafa war a jaar ci diggante bi ba noppi waaw kon bu fekkee ne da ko bëgg a jëlaat faaw ñu may ko kaneen ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralee ca dalil ba xatta tazuuqi azilatahu wa tazuuqa azilatak bañ jébbal ko ba noppi bu fekkee nag diggante ba dem na ba jeexaat delloo doog mën a am ci seen diggante ci ñoom ñaar. jërëjëf sëriñ Saliou kii moom day laaj lan la nit di ñaata la nit di am ci xaalis asaka war ko maanaam nisaa bi xaalis lay laaj ñaata la war a doon. waaw bu dee nisaa bi xaalis dañ ko tënk rek ci 85 grammes moo ci gën a siiw wala 695 grammes ci jëmmi xaalis bi ñu daan takk bu njëkk nag dafa wute ak léegi mën naa am ci xaalis bu njëkk dañ ko daan liggéeyee ñetti ay matières yu bokkut mooy daan nañ ko liggéeyee or daan nañ ko liggéeyee xaalis bi ñuy takk daan nañ ko liggéeyee xànjar jokkoo gi amoon nag ci diggante matières yi ñu daan liggéeyee xaalis muy diggante wurus ak xaalisu classique bi ñu yore jokkoo gi ci am ci diggante or ba léegi ameewu ko ci diggante yeneen marchandises yi ci des ba léegi moo tax borom xam-xam yu bari dañuy tënk ne li gën mooy ñu koy tënk ci jëmmi xaalis bi ñuy jëfandikoo muy franc CFA bi ñu koy tënk ci lii ngaraamu or di jar ci marché bi bu loolu nag bu ñu demee ci garaamu or bi dañuy xool or bi nga xam ne or kese la ndax or bu nekk ni kara bi tudd day wane benn nisba rax bu am ci moom exemple bu fekkee dañ ne 21 kara lay doon am nga 18% yoo xam ne du or xeetu përëm la guñ ci rax ngir mu mën a yomba lem bu boobaa nag boo bëggee génne asaka nag da ngay xool waxtu wi nga bëgg génne asaka garaamu or ñaata lay jar exemple bu dee tay la mi ngi ci 92 000 francs CFA ndax xam naa ne fi guerre bi toll ak yu mel noonu
92 000 francs CFA boo ko multiplier par 85 mi ngi lay jox 7 millions 800 mille fi mu ne nii bu dee tey jii la bu dee tey jii bi ñu ko xoolee léegi bu dee ci banque centrale loolu lay jaayee benn gramme or kon boobaa boo ko doon xayma tey jii da nga naan 85 grammes francs CFA boo ko xaymaa ci xaalis de mi ngi toll ci 7 millions 880 mille loolu nag day soppeeku waxtu nekk ndax ñaari at ci ginnaaw mi ngi woon ci ñaari millions fi mu ne nii agsi na ci juróom-ñaari millions ngir ñàkk stable bii am ci wàllu économique bu amee or moom toujours day jàpp ne wëlëram moom fii lay toll bu économique bi wàccee bu tadaqum amee wala yooyu day dem xooli rek moom fu wëlëram nekk mu taxaw fa loolu nag la ñuy tuddee moom fa lañu mën a tënk ne fa la nisaab bi kon fii la toll kon nisaab ci franc CFA jamono ji loolu la bu dee nag ci xaalisu bii ñuy takk moom 595 grammes bi moom it yëkkatiku na fan yi waaye soriwut 500 000 weesu na fi mu ne ko waaye soriwut 500 000 nga xam daal kon ku am 500 000 léegi asaka war na ko ci. bu dee li suñu borom xam-xam yi tënk ci dëkk bi mooy dañoo tënk asaka ji ci or jamono ji kon li gën a wóor mooy 85 grammes daal ngay laaj tëgg bi nga dendal laaj ko 85 grammes ci 24 carats ñaata lay jar lim la wax ne moom lay jar loolu mooy nisaab bi waaw. jërëjëf macha allah kii moom dafay laaj mu ne boo duggee ci jumaa fekk imaam bi di xutba ndax da nga mën a def tahiyatul masjid wala déet. waaw tahiyatul masjid ci masab Malik dëgg la bokk na ci li ñu tuddee salawaatil asbaab yi am sabab waaye bu dee ci masab Malik moom booy xool ci cosaanu tont yi diggante al manh wa tahrim ci la ñuy wax ndax dafa am na nasub addis bu siiw boo xam ne ñu bari ñun dañu koy dégg waaye ca mu dawoon na fekk nañ fa addis ba yonent bi di wax saxaaba ba naan ko ijlis faqad aadayta ca nga julli am na yu baree bari yu ci aju yoo xam ne mën naa yàqu sa julli moo tax ci masab Malik boo duggee ci jumaa fekk imaam di xutba dañoo bëgg nga toog bu fekkee da ngaa dugg ci jumaa ji nag fekk ñuy nodd gu mujj waaw foofu moom moo am ay mën naa am boobaa diglu nodd gi bu paree xutba bi tàmbali foofu rek la ñuy xalaat ne mën ngaa naafila gaaw balaa nodd gi daal waaye boo duggee fekk ci bu dee ci masab Maalik moom boo duggee fekk ñuy xutba da ngay toog diglu xutba bi moo gën ci yow ngay naafila foofu. jërëjëf macha allah kii dafay laaj waxtu julli bu ko fekkee ci biir armeel ndax dana mën a julli ci biir armeel yi wala. li ñuy sart ci armeel yi moom ngir mu mën faa julli mooy ci béréb ba rek lañ ci sart mooy taxaaratul makaan wal maxbara waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane suñu borom defal na ma suuf sépp mu nekk ci man béréb bu laab bu fekkee ne béréb ba ngay jullee ci armeel yi nekk na bu laab amul benn sobe rek mën nga faa julli dara nekku ci noonu la ñëwee ci xalin moom. jërëjëf sëriñ bi kii muy laaj moom ndax asaka mën nga koo jox sa mbokk mu la jege ngir bëgg koo dimbale. bu fekkee amoo intérêt ci joxe nga koy jox de mën naa nekk bu dee ku ko aajowoo la maanaam koo xam ne da nga koy liggéeylu war koo fay weer exemple kooku da nga am intérêt ci mu xam ne asaka ji nga koy jox moo tax du sàkku ci yow toujours nga yokk salaire am loolu du mën a nekk waaw ku du loolu rek jox ko say jegeñaale bu fekkee ne ñoom ñu ko aajowoo lañ ca waroo leen a dundal nekku ci kër gi ñoom nga jox leen ko sax moo gën waaw mën koo jox say mbokk. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj lan mooy àttee jàng alxuraan ci téléphone ak téléphone bu am kaamil alxuraan ndax mënees na koo dugal ci ay toilettes wala déet. waaw bu dee jàng alxuraan ci téléphone moom àtte bi ci sariya mooy jaayis sarhan la ñuy wax lu jaadu la lu dagan la mën naa nekk donte nag jàng alxuraan ci téléphone du yor même ahkaam yi nga xam ne jàng alxuraan ci kayit moom la yore ci la ci aju ci wàllu lemmarteeg wàllu jëmmi laab gi ñuy sart ci jëmmi nit ki ngir mu laal téléphone beeg yooyu yëpp du ci ajooti waaye nag jëmmi alxuraan ji na nga ko moytoo tijji yore ko fi nga koy ni nga koy jàngee nekk ak moom ci biir bérébu sobe bi ñu war maal loolu du war ma ci alxuraan bu dul loolu rek mën nga koo jàng ci lu dul atte yi ñu tegoon yow ci ngay laal kayit ba yëpp ci ñàkk yor njàpp ak yooyu yëpp mën naa nekk. jërëjëf sëriñ Saliou kii moom day laaj kañ la jigéen di saña ñaan baat dara du ko ci fekk ci lislaam. waxtu woo xam ne dem na rek ba ay ŋàññi ay dóor yooyu nga xam ne bokkul ci li lislaam digale ngir borom këram sax kook moom yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne am na sax ñu ciy teg dem bu fekkee ne borom kër bi da dul sàmmoonteeg
lu bari ci diineem da koy tere mu julli wala xeet yooyu yëpp bu ko defee yooyu yëpp rek da koy may àq joo xam ne dana tax mooy bu lor ji demee ba jéggi dayoo rek ci gàttal ci yooyu yëpp dana ko may àq ci xaalaat yi mën cee laaj kàddu borom këram ca bàkkaar du ko ci fekk. jërëjëf mbokk moom day laaj mu ne ndax dagan na nga denc sa asaka ba weeru koor maanaam waxtu bi ñu ko waroon a génne mu ñëw nga denc ko ba weeru koor nga door koo génne. déedéet loolu moom dañ koy tere asaka moom dafa bokk ci ñu war a gaaw a génne sax bu dee dëkk bu mel ne exemple Touba am kuréel gu ko fii laaj ca mu leeral ne bu ko laajee da koy téye ab diir sax doog koo mën a jox seen ñam ko war a jox dañuy bëgg ci yow sax nga teel koo génne joxe ko waaye yéex koo génnee ba Ramadaan ngir bëgg caa sartu tuyaaba yu gën a mag loolu bokk na ci li ñuy tere ci asaka heure bu xawalaanal xewlu bu amee mu mat nisaab nga moom ko muy lu dagan rek jox ko seeni borom bu waxtu woo jotee dañuy tare yéex gee génne wala nga koy xaarale Ramadaan loolu gënu ci. jërëjëf Serigne Saliou kii moom day laaj mu ne ndax dana dagan ci jigéen muy def commerce di tukki maanaam dem dëkk di ñëw te du ànd ak kenn. waaw liy cosaan ci wàllu fàggu moom ci góor ak jigéen lépp mooy lu dagan la li ciy cosaan ci ñoom ñëpp mooy lu dagan la léegi nag ci wàllu tukki ni ñu ko xamee léegi wute na ak bu njëkk ni ñu xamee woon tukki ca ay jamono loolu daal ñun jàpp nañ ne bu fekkee ne amul lenn loo xam ne mën na koo jur ca li not moom mooy mënut a nekk mooy wéet ak ñu ko araam wala mu tax muy taafantoo ci tukki bi ngir dugg ci yeneen bu yooyu yëpp amul rek dagan na mu mën a tukki dem liggéey waaw waaye nag bu fekkee da cee bëgg a jaaree nag ngir bëgg a def loolu moo taxoon mën naa mooy li ñu xamoon ci téere yi ñuy tere mu tukki moom rek boobaa ndax ci ak tukkeem insécurité la daan àndal ak ay yeneeni xeeti mooy yàlla yu ci daan judd yoo xam ne yu ci bari ci yooyu léegi dàqu na. jërëjëf macha allah kii day laaj bayti bii lan la ci sëriñ bi jubli salaatu sitta bi madhi sitta tati batta maa tisaai. waaw loolu ci Mawaahib Naafi sëriñ bi da ci wane ne liggéey bi mu liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci at mi da ko séddale ñaari xaaj benn xaaj bi mooy bu rabiul awal ñëwee bu muharram jotee ba at mi xaaj da ci julli Yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen xaaj bi ci des da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yi teewut nag diggante boobu yëpp loolu mooy waxtu tagg wi ak waxtu julli ci Yonent bi yëpp mi ngi ànd ak nag dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono yooyu yëpp maa xatisaa ànd ak mu koy roy ci jamono yooyu yëpp. jërëjëf Serigne Saliou kii mu ne ndax sañes naa ñaanal ku dul ab jullit gannaaw bi mu faatoo ak koo xam ne ab jullit la waaye bokku leen pas-pas. waaw bu dee ab jullit moom ku dul ab jullit sañu koo def taraxum sañu koo ñaanal yërmande yàlla alquran da koy tere maa kaana linnabi walladina amanu an yastaxfiru lil musrikin walaw kaanu ulil qurbe loolu moom dañ koy tere waaye nag sañ naa jaale ji sañ naa defal mbokkam yi fi nekk wala yu demee noonu jëmmi nag aji faatu ji nga xam ne du jullit kooku rek la sañuta ñaanal njëggalu yàlla wala yërmande suñu borom. jërëjëf kii day laaj julli mbooloo goo xam ne ñaari góor ñoo ci nekk ak mbooloo mu jigéen naka la ñuy taxawee. genn góor gi day taxaw tuuti ci wetuk ndeyjooram xaw koo féete ginnaaw jigéen ñi daal di nekk ci sàppeek ñaareel gi fekkee ñoom ñaar rekk la fekkee nag dañoo nekk ñaari nit ak imaam boobaa moom leer na imaam day taxaw ca kanam ñoom ñetti sàppe góor ñu topp ci sàppe jigéen ñi topp ci. jërëjëf kii mun a ki nga xam ne dafa yor daay tarbiya ndax dana dagaan bu bayee ba mbay mi ñor mu génn asaka ci jox ko donga yi doon liggéey ci tool yi. asaka sañees na koo jox say liggéeykat boo ci amut intérêt ni ma ko waxee bu fekkee ne dañoo aajowoo ba mu des liggéeykat yoo xam ne da nga li nga leen war a jox ci salaire dañoo xam ne bu at mi jàllee jeexee li nga leen di dolli ci asaka dana leen manquil dana leen fay lii tax duñu da nga ci am intérêt waaw du tax duñu revendiquer bu baax a baax kon bu fekkee nag da ngay liggéeyloo ay nit ci sa kër ñu lay liggéey leen xidma ngir jëm yàlla nekkul ak pay sa diggante ak ñoom sañ nga leen jox asaka yi fekkee ne ñoom aajowoo nañ ko sart bi rek mooy nañ nekk ñu ko aajowoo bu ñu aajowoo rek sañes na leen ko jox waaw. jërëjëf mbokk mi moom day laaj ndax xutba ak ajjuma mënees na koo def ci waneen làkk wu dul arab lu mel ni wolof.
waaw arab moom li muy tuddee xutba faaw ci luxal arabiya lay nekk waaye li am solo rek mooy moom bu tàmbali woon daal di sant suñu boroom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng doonte benn ayab alxuraan xutba na ba noppi li ci des lépp bu ko neexee bu ko defee ci wolof boobaa dara nekku ci li gën a lemtu nag mooy li ñuy def fii mooy xutba ci arab ba noppi daal di koy firi ci waneen làkk loolu moom lu mën a nekk la loo xam ne jàpp ma ne fuqahaa yi dinañ ci wax dara ci boobu it moom moo gën a wóor waaw. jërëjëf kii moom ci wàllu miraas lay laaj koo xam ne dafa faatu bàyyi fi benn doom bu jigéen ak ñaari wayjuram ndax ñaari wayjur danañ donn ak bu doon doom bu jigéen bu góor naka lay donnee. wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus mimma tarak loolu moom leer na mooy ñaari dafa am bu fi mbooloo dajee dafa am ñoo xam ne kenn mënu leen a xañ cër mooy cosaan ak bànqaas yi maanaam doom ju góor ak doom ju jigéen ndey ak baay bu dee ki faatu jigéen la jëkkëram bu dee ku amoon soxna la soxnaam ñooñu kenn mënu leen a xañ ci miraas moo tax ñi mu tudd fii ñëpp dañuy doon nit ñi doon day leer na li kulli waahidin minhuma sudus su fekkee ne ñaari waajur da nga leen fee bàyyi kon boo xaajee alal ji juróom benn xaaj ku nekk benn nga koy jox li ci des ñoom ñooñu ñu bokk ko daal koy séddoo seen biir góor ñaar jigéen benn. jërëjëf kii moom day laaj mu ne doomu aadama gannaaw bi mu faatoo ndax sobe la wala déet. néew doomu aadama moom en général ci li gën a not ci waxi borom xam-xam yépp néew doomu aadama rek ci lu ñu naan jullit la wala yéefar mooy lu laab la loolu mooy li ci gën a not innal mu'mina la yunajjas moom mooy li ñu jàpp ab jullit ab kooram daga na sang gi ñu koy sang ngir yeneen mbir la waaye tekkiwut ne jëmmi yaram wi moo soobee moo tax ñu koy sang. ki muy laaj booy julli ci ginnaaw imaam daal di juum noo koy defaree. booy julli ci ginnaaw imaam maamum bu juumee ci julleem. waaw naka la koy defaree. ci ginnaaw imaam buy jiite néew. déedéet maanaam day julli ci ginnaaw imaam rek daal di juum ci julleem moom. waaw. maamum moo juum imaam moo koy gàdd. waaw lu lee laaj moom. waaw njuumte yi imaam moom ci ginnaaw imaam moo koy gàdd ba mu des njuumte yi nga xam ne dafa bàyyi ay arkaan fi'liya yu mel noonu bu bàyyiwut yooyu rek nga xam ne moom rakkaa bi ci bopp moom maa ngi jëmi rakkaa ba ci boppam lay indiwaat. kii lay laaj mu ne ndax bor yi day yàq julli wala déet bor yi. waaw nit ki nag buy bor yi dañuy bëgg sax moom mu génn jàkkee ji ba noppi ba bor yi ba noppi ñëwaat léegi nag du yàq julli ga diggante bi nga xam ne doon na génn di dem di defar juwaat di ñëw loolu moom ngay gis ci téere yi ñu koy moom nga gis ci téere yi ñu koy leeral waaye jëmmi bori moom du yàq jàpp naka noonu du yàq julli bu fekkee néew na jëmmi bor gi ci bopp moom du yàq jàpp du yàq julli bu fekkee néew na bu fekkee néew na it la ci jot a taq jéggal nañ ko nit ki jëmmi nag ci diggante bi mu nekkee di bori ba di ñëwaat li nga xam ne rawoon nañ ko ci may nañ ko bu ñëwee daal di binaa daal di jokk man daal di continuer ci ak julleem nga xam ne li ko fi jot a raw ci diggante bi rek lay perte loolu nag am na ay dawaabit yu tuute rek mooy na moytoo mooy xibla ak yu demee noonu wëlbati xibla ak yu mel noonu joggi ci sobeek yu ni mel bu ko deful rek lim jotoon a am avant muy bori ak lim amaat lépp ci julli gi lay bokk li ci diggante bi lu ko manqué rek moom lay fayaat bu noppee. jërëjëf macha allah kii lay laaj ndax xale buy nàmp am tuur ndoxam ndax sobe la wala déet. waaw jëmmi tuur ndox moom sobe la jéggal nañ nag kii nàmpal nga xam ne moom day takkook moom toujours day jafe ci moom mu koy kii léegi-léegi ñu jéggal ko bu fekkee ne def na li mu war a def lépp ci kuus geek kuus kook saytu kook yëpp yu ndaw ndawaan yi seen yooyu moom jéggal nañ ko moom ngay gis ci Sayxu Xalil mu koy leeral. jërëjëf kii mu ne sawum fas ndax sobe la wala déet. am na ñoo xam ne dañuy tënk yu mel noonu ci jëmmi fas ni ñu ko jàppe ci masab waaw bu fekkee ne du ci lu rek ñuy xool luy dunde sobe la waaw wala déedéet waaye dañuy xool ne bu fekkee ne lu ñu cible rek li gën mooy wala ndax bu dee ñun ci masab bi li tarkabuha wa zina lay wax bokku ci ñu war a lekk ñi sib ci la bokk kon nag sib nañ bu fekkee ne dafa taq nit ki nañ ko jàpp sobe la li gën mooy mu raxasi ko waaw. jërëjëf
kii lay laaj mu ne ndax sañees naa liggéey ci barab boo xam ne lañ fay defal lu xaraam la ab jullit sañ na faa liggéey. déedéet loolu moom des koy tere lu dul ci ay xaalaat yu néew yoo xam ne daanaka bariwut di am ci réew yu jullit ñi léegi-léegi nag mën naa am ci réew moo xam ne du réewum jullit environnement ba nga nekk mën naa wuute ak environnement bii ngay nekk bu boobaa bu fekkee ne mën naa laaj sa dund it boo diggante sa nga cay nekk par force da ngaa war di dem di wuti beneen liggéey ci heure boo amee lu la mën a yore benn weer ñaari weer day araamat ci yow ba keroog ngay wuti leneen loolu laa dégg borom xam-xam yi mujj yi di ko ci wax kon boobaa diggante sa nga heure boo demee ba am loo mën a yore rek la daruura bi dañ koy jël kem aajo yi heure boo liggéey ba am loo mën a dundee ñetti weer ñeenti weer day araamat ci yow nga nekk nga continuer di wuti liggéey ba fekk keroog nga koy amaat waaye lii cosaan ci béréb bu mel noonu moom mooy araam na ci ab jullit muy liggéey ci béréb bu mel noonu. jërëjëf mbokk mi moom day laaj dafa nekk ci réewi tubaab yi di liggéey ci benn société. waaye waxtu bi muy liggéey day fekk maanaam waxtu julli da koy fekk fi muy liggéeyee. mu ne ndax dana dagan ci moom mu sàcc duñ ko yëg daal dem julli ji ñëwaat. waaw jëmmi baatub sàcc moom muy jullee ak lu bandi doon rek moom lislaam da koy tere maanaam sàcc ay waxtu bi dooni isni tasreex moom tasarruf la boo xam ne xayru jaayis daganut waaye ndax loolu it ci contrat bi mu am lii maanaam amaana bi amoon digganteem ak contrat bi da ko firi ak yu baree bari mu des nag ni mu ko waxee ci réewi tubaab bi ci liñ ci xam néewaa na nag ci contrat yi nga xam ne dana faral di am ci ñoom muxtaar mu tàmbali ba daroori yi bi génn ci amoo ci biir loo mën a jullee loolu daanaka mënut a nekk ndax ci seeni loi sag ñaari waxtu yu nekk liggéeykat bi am na donte juróomi minute lay doon yoo xam ne da koy dem defi leneen juróomi minute yooyu nag kenn terewul a ne bul ci julli kon mën nay xaar toujours juróomi minute yooyu muy am wala fukki minute yooyu muy am mu koy def bu dee jamono yi gën a gàtt ci réew yu mel ne Europe nga xam ne ay midi et demi mën naa am ci la tisbaar di tàmbali di jeex 16h am na ñeenti waxtu yoo xam ne ci diggante boobu faaw mu am ci pause boo xam ne dana ci mën a dem julli ci bu boobaa nag bu tisbaar xasee ba jot rek bu jullee tisbaar mën na ko booleeg takkusaan waaw waaye nag di ndax sàcc gi waxtu yi dem julli yi bu dee ci production la nekk mën na jur yeneen i ngaañ yoo xam ne bakkan doomu aadama xaj na ci mën naa jur ay yàq yu gën a rëy yoo xam ne ci loolu lépp ci jëmmi sàcc yi jëmmi baat bi ci boppam lislaam gërëm loo ko moo tax. jërëjëf sëñ Saliou kii moom dafay laaj mu ne lan mooy atteeb ki nga xam ne dafay woor te du julli farata du julli naafila. waaw ñàkk julli farata gi moom du yàq koor gi ala kulli xaal kon bu jullee julli gi wér na laa yutaalab bi xadaa'ihi inda al-jumhuur waaye nag toggoon na bàkkaar bu rëy ndax bàkkaaru bàyyi julli moom daanaka moo gën a rëy sax bàkkaaru bañ a wor kon warees na koo gën a wax ak moom ci mu gën a fonk julli di ko gën a def waaye nag jëmmi bàyyi julli gi nag moom du yàq dara ci kooram. jërëjëf ki muy laaj ndax aji woor ji bu fekkee dafa am lu jaar ci bëtam wala ci bakkanam ba àgg ci ak mbaqam ndax loolu dana yàqu koor wala déet. waaw bu wéree ne àgg na ci bëli gi rek dana yàqu bépp béréb bu tijjeeku ci yooyu bu dee médecine saxal na ne dara mën naa jaaree ci bakkan bi ba jàll ba saf ci bëli gi mu yëg ne jàll na rëcc ba dem moo tax xeeti tuufaay yooyu ñuy def yëpp borom xam-xam yi dañuy recommander ci ki ko mënta ñàkk jël mu koy jël bu dogee am noppi waaye xaar bay bëgg a xaddi jël ko wala bu mu rëcc daal di dugg loolu bu xasee ba àgg ci kii rek te loolu ci masab bi da ci am ay waxin yu dëgër yu am ci masab Malik yoo xam ne yu wane ne bu xasee ba àgg ci boli gi rek bis boobu fay bis boobu dina ko war kon bu jaaree ci béréb yooyu rek bu àggee ci boli gi fay bis boobu da koy war. jërëjëf mbokk moom day laaj lan mooy jébbalu ci yoonu murit ak kiy jébbalu lan lay wax ak kiy jébbalu ci moom lan lay tontu. jébbalu moom mooy jaayante rek ci yoonu murit mooy jaayante nit ki ñëw jox ko sa bakkan ngir mu tàggatal la ko bakkan bi nag nga koy jébbal ngir mu defaral la ko bu ñu xoolee Masaalikul Jinaan yaakaar naa programme la boo xam ne pour luy defar bakkan la bu defee nag ki ngay jébbal bakkan bi nag bu boobaa ñaar yi sëriñ bi jiital ci Masaalik moom lay def ci moom mooy day fexe nan la koy setale nan la koy taxalli ba mu set wicc bu noppee fexe nu mu ko taxalli fexe nu mu ko man nan la koy décharger ba dara du nekk ci moom ci mbooleem yooyu sëriñ bi wax ne ay gàllankoor la yu mën a gàllankoor diggante nit ki fex wuti boromam
bu ko defee nag moom buy jébbalu kuy jaayante li muy wax moom lay wax day ñëw jébbal ko jox ko bakkanam ngir bëgg mu am ci sañ-sañu di defar ak di dindi bu ko defee nag sëriñ bi daal koy teg ci yoon wuy tax loolu mën a am bu ñu ko jébbalee ba pare it ba mu wax kàddu yi lu ñu koy wax moom da koy nangul kon da koy accepté waaw sëriñ bi bu fekkee ne xamal nga ne ko ñëw nga ne nangoo jaayante nangu koo bàyyeeg sa bakkan ngir mu ciy def ak a dindi di ko defar mbooleem sikki bakkan yépp mu ko ciy dindi mbooleem yi tax sa guru gën a jege sa borom yépp nga nangu mu ko ciy def boo ko nangulee loolu sëriñ bi daal lay accepté loolu bu ko defee nag yaa ngi ca biir. jërëjëf muy laaj ba tey jébbalu googu gannaaw bañ ko xamee ndax nit ki mën na koo def ci koo xam ci yoonu murit askanoo wut ci sëñ bi wala askanoo ci ñëpp sëñ bi seexal. waaw ci kam koy def kooku na am silsila moom bu fekkee ne kooku jébbalu na ci koo xam ne jébbalu woon na ci ba mu àgg ci sëriñ bi kon bu fekkee sart yi nga xam ne wala dul xal bi ne ko sëriñ bi wax yëpp daje na ci moom ci sàmmonte war naa mën a nekk ci moom waaye ndax bu fekkee ne dafa askanoo ci sëriñ bi wala mu askanoo ci ko askanoo ci sëriñ bi ci amatul silsila njëbbal it boo jébbaloo ci moom mu ne su laa jàpp ab murit parce que amatoo seen bi di ci am solo mooy ku mu doon ci it na nekk ku am seen bi waaw nekk bu dee doomi diw mii la mu jébbalu ci mu am seen bi kooku am seen bi ba ni mu àggee ci sëriñ bi. jërëjëf kii muy laaj ndax jigéen buñ ko fasee daa war a daal di génn ci kër gi fa sensé ak ndax bu yàlla dogaloon mu faatu borom kër bi faatu ci biir idda ji su boobaa ndax dana ko donn ak ndax dana teññu moom soxna si. laa taxrujuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatina bi faaxisatin mubayyina loolu dañ koy tere bu fekkee ne da nga koo fase rek génnal sama kër comme ni ñu ko baaxoo xam wala du ma fi fanaan damay jël samay bagage yooyu gënut bu ñu ko fasee faseek fayle dafa war a nekk ci biir kër gi diggante boobu yàlla mën na fee baaxalaat diggante bi waaw bu fekkee nga ne ñaareel bi mooy bu fekkee ne borom këram dafa faatu fekk idda jooju jeexagut waaw loolu la wax bu fekkee ne maanaam ndax yàlla daa dogal borom kër bi faatu ci biir idda ji ndax dana ko donn ak ndax dana teeñu wala déet. waaw bu fekkee ne dafa faatu ci idda ji jeexagut ca mu nekk idday fay mu nekkoon fase muñ mën a fayle waaw boobu boobaa dana ko doon dana ko teeñ waaw. kii mu ne lan mooy sarti jumaa bu idda ji jeexee nag moom fa laa irsalaha bu idda ji jeexee rek diggante bi dagg na fii ak idda bi jeexagul nag mooy donnante mën naa am seen diggante. kii mu ne lan mooy sarti jumaa dafa laa nag sarti julli jumaa la bëgg a wax ak ndax koo xam ne ay cëram dafa matut dana mën a jiite wala déet. waaw sarti ajjuma de juróom yi moom yu ci fonde la ñu xam ko ci mi ngi Ibnu Hasir ak ci Misbaahu Saalik Alfiyat Basar mooy faw moom mu am xutba yoo xam ne dañ ko fay def faw ñu defee ko ci jumaa faw it ña dëkk ci dëkk ba def ko fa ña fa sax def ko fa ca bëgg nañ bu imaam sëlmaloon lu mu néew fekk fa fukki nit ak ñaar faaw it waaw yooyu moom ay sart la yoo xam ne mënut a ñàkk ci jumaa faaw mu am xutba njëkk julli faaw mu am jumaa faaw istitaan am faaw iqaam am faaw nit ñu koy teewee mat fukki nit ak juróom yooyu mooy sart yi nga xam ne mënut a ñàkk ci sart yi julli jumaa bu dee julli jumaa ko ajuma lañ ci jublu waaw yooyu moom mënut a ñàkk. ndax koo xam ne ay cëram daa matut ndax dana mën a jiite. waaw kooku dana mën a jiite ñu mel ne moom waaye bu fekkee ne daa mënta indi arkaan yi ay cëram matut maanaam exemple mënta sujjóot mënta rukkoo bu mat mënta siggi bu mat loolu dafa bari luy manqué ci masab Maalik moo tax ci arkaan yi nga xam ne masab bi da koy teg alxiyaam ak rukkoo ak sujjóot yooyu imaamam ngir mu mën a mat faw mu mën a indi yi mu mat bu fekkee nag yooyu dafa manqué ci moom handicapé la kon boobaa ay moromam rek lay mën a jiite. jërëjëf sëñ Saliou kii mën a ndax jigéen sañ naa jiite ay moroomi jigéenam. déedéet jigéen sañta jiite ay moroomi jigéenam waaw sañta jiite it ñeneen waaw moo xam julli farata la wala julli naafila la loolu moom mooy li nga xam ne moom la masab Malik jàngale tudd ko xamul ahlil madina moom lañ xamoon ci dëkk bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dunde
jërëjëf ki mën a ndax sañes naa julli ci kanam imaam maanaam jullee ci kanam imaam wala ci kanam jumaa ji. waaw loolu moom dañ koy sib ni mu ko waxee ci alfiyatu basar wa karihu taxdimu xan imaami awil musaawaati bi lasdiaami bu fekkee ne raj-raj loo amul rek jumaa ji feesut ba ñu toog sàppe yi ba commencé toog ci kanam bu loolu amul rek da nga war a taxaw ci ginnaaw imaam waaye nag bu fekkee loolu am na nag moom mënees na sof sàppe yi mu wéy. jërëjëf ki moom dafa laaj de lan mooy àtteeb ku leb ci borobu ci alali miraas. alali miraas ku ci leb. maanaam àtteeb leb ci alali miraas. waaw leb àtteeb leb la rek àtteeb leb moom dafa araam rawatina ci lu mel ne miraas nga xam ne alali jirim du ñàkk moom lay doon loolu moom la cay cosaan mooy gaaw gaa fay waaye mboolem li ñuy tareen amaa nag bu fekkee dafa yéex a fay wala mu yéex a kii moom al mutallul xani zulmun loolu yonent bi wax yéex a fay ngir ak tooñ yéex a fay ba pare am ko neen loolu ak tooñ gu rëy la yonent bi alayhi salaatu salaam da koy dare atte bi mooy lu ñuy taree la lu araam la atte bi mooy lu ñuy taree la lu araam la. jërëjëf kii day laaj muurum koor joxe ko aw ñam ak joxe ko xaalis lan moo ci gën. ak bu fekkee xaalis lañ koy joxe nu muy toll ci xaalis. waaw lii cosaan mooy joxe ko aw ñam lii cosaan ci muurum koor mooy joxe ko aw ñam ndax fi mu ne béréb yi nga xam ne mënees na faa natt zakatul fitri yëpp joxe ko boo ko nattee ceeb bi gën a siiw ñu koy dundee di ko joxe seeni borom rek a koy jël si waaye bu fekkee ne dañoo bàyyee ndoo ceeb ñun ñëpp tàmbalee jël xaalis dafa yomb jël da nga ko jox ñoo xam ne am na ñu leen ko gën a aajowoo donte nag dagan na suñu borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi daganal lañ ñaar yëpp ndax ni nga ko xamee mën naa am danañ dégg ci yeneen madahib yi ñu ciy wax yu xaw a tàng donte ñoom daganal nañ bi mu tollool mooy daganal nañ ci hadiyu daganal nañ nga joxe ko xaalis ci teewul mën naa nekk ba tey moo tax foofu dagan na ñu mën koo joxe ci xaalis bu dee ren la borom xam-xam yi yëngutu ci loolu ci fii ci dëkk bi ci am fii ñu nekk ci jataay bi ñoom natt nañ ko ci ñaari téeméer ngir mu gën a mat waaw bu loolu la kon bopp bu nekk ñaari téeméer nga koy génneel wala nga génneel ko ñaari kilo ak liibar ci ceeb bi gën a siiw fii muy siyaam. jërëjëf mu ne kañ lañ ko war a génnee muurum koor. waaw ci fajaru li ci gën ci masab bi mooy ci fajaru julli gi li ci gën rek mooy ci fajaru korite teewul nag bu desee ñetti fan mën nañ koo tàmbalee génnee hadiisu Abu Hurayra ba siiw boobu nga xam ne ca mu jeexee ci xat saddaqa wa huwa kadhub wane na ne jàppoon na zakatu fitr bi nañ ko génnee ñetti fan avant waaw kon liñ ko war a génnee mooy ci buñ demee ba weer yu feeñ ndax ñi koy tolloole ak sujjóotu saxwu julli gi day noppi nga doog ko def moo tax kon li gën mooy xaar ba weer yu feeñ lu mu teel nga xaar ba weer yu feeñ bu ko defee nag ñu doog koo génnee ko mën a génnee ci suba gi moom moo gën bu ñu ko génnee yaakaar naa jàlloon nañ ci ñaata lay doon mooy ñaari kilo livre lay doon bu dee ci xaalis lay doon muy ñaar téeméer bu ko defee nga fexe seeni borom jot ci ba nañoo julli bu ñu xasee ba julli ba noppi it teewut boo ko joxee war nga koo joxe waaye nag saddaxa mi na saddaxaat la rek benn la ci sarax yi rek. jërëjëf ba tey mooy laaj ndax mën nga koo jox sa mbokk mu la jege ni ko sa nijaay wala sa bàjjan. bu fekkee ne ak dundam warula woon nekkutoon sa kër nga koy dundal waaye kon boo mën nga koo jox ko ñu mel noonu sax daanaka moo gën jox ko ku mel noonu sax li am solo rek mooy mu nekk ñoo xam ne la talzamuka nafaqaatuhum yow waroo leen a war seen dépense waru la bu dee ñu mel noonu mën nga leen ko jox waaw. jërëjëf kii mu ne jullik ayit ak jullik néew buñ la ci rawee nag nga koy fayee. jullik ayit sunna mu akkada la ni ñu ko xamee képp koo xam ne juum na ci lu mel ne ci wàllu kàbbar yi wala mu bàyyi ci ab rakka da koy sujjóotal sujjóot saxaw bu dee ba da ca bàyyi ci kàbbar yi da koy sujjóot saxaw bu bàyyi ab rakka it da koy fay comme noonu ñu ko jullee woon rek bu dee nag jullee néew bu bàyyee kàbbar yi bu fekkee ne may nañ la mooy da ngaa ñëw daal di kàbbar am benn allahu akbar wala ñaari allahu akbar imaam daal di sëlmal diggante bi bu fi xajee da ngay mottali allahu akbar yi lay jiitu woon mooy remplacer rakkaay daal doog wax asalaamaaleykum
jërëjëf mbokk mi moom xam naa ab faaleen la moom day laaj courant këram dafa seer lool mu def ay pexe ba mu yomb mu ndax loolu dagan na. maanaam nga ne. courant këram dafa seer lool. léegi mu def ay pexe ba mu yomb. muy laaj ndax loolu mu def dagan na wala déet. waaw li ñuy tuddee sàcc courant ok waaw loolu moom baat bi rek taxarif na ci masab bi ni mu koy defee baatu sàcc moom ci masab bi xaraam lay doon saraan bokk na it ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne yàq alal ji mbooloo mi bokk la loolu moom dañ koy tere bokk na xiyaana la ba tey lil amaanatil am amaana bi ñëpp bokk da nga koo wor ca amul benn intérêt ci li ñëpp yi bokk it des koy tere bu baax a baax moo tax borom xam-xam yu bëree bëri ci bu dee réew yu jullit yu mag ñi sax gis nañ ci ay ifta yu bëree bëri yu ñu tëj ji di ko tere nit ñi ngir ñu moytu ko bañ koy def dafa araam ndax sàcc na. jërëjëf kii day laaj moom ndax nit ki mën naa woor di maye deret ak di xool deretam ci ban groupe la bokk. bu mu koy bari ndax moom nàmpatal sorewul waaye nag mën naa nekk mën naa maanaam bu mayee deret kooram dogut kooram yàqut waaye nag di analyse ay deret yu bari ak di ko génnee mën na koo jural néew doole ba tax kooram mën caa ñàkke bu fekkee yaakaar na ne sax mën na koo jural yooyu li gën mooy bañ koo def bu fekkee ne jàpp na ne analyse yu bari wala mayee deret yu bari mën na koo jural mu néew doole ba kooram yàqu kon boo waru koo def sax waaw waaye nag du bu ko defee moom def gi nii rek du tax kooram yàqu na waaw. jërëjëf kii mu ne moom dafa waxoon ne suba du woor yàlla dogal mu tëdd biddanti bi mu yeewoo mu continuer koor gi maanaam mu continuer bañ a lekk bañ a laan ndax loolu koor lay doon wala déet. waaw dafa fanaanoo wut yéene yi moo tax ci loolu daa bokk ci sart yi mënut a ñàkk ci koor bu wooree faw day fanaanoo yéene am yéene yi xëy suba woor donte dana gis nag mën naa am ci hadiisu Aysa ba daan yonent bi xëy suba ne dara nekkul ci kër gi damaa woor waaye bu bokkut ak lii mu def nii bu dee ci masab Malik moom daanaka ak Saafi'i ak Hanaabila yi xaw nañ ci dëppoo bu fekkee ne nit ki dafa fanaanoo wut yéene rek boobaa bis boobee koor ga baaxut. jërëjëf kii mu ne moom daa tukki dem ci ab dëkk am fa lu man ñeenti fan yoo xam ne mi ngi julli waaye dafa dem ba gis ne moom fi mu doon jublu du xibla muy laaj ndax julli yi njot a julli da koy baamu wala dana baax. waaw maanaam bu dee dafa mooy xibla ci ni mu ko mooyee la ñuy xool bu dee dafa mooy xibla bëgg nañ ci moom mu baamtuwaat bu dee dafa mooy xibla bëgg nañ ci moom mu baamtuwaat bu waxtu waxasee ba génn kon li muy tekk mooy baamtu ko waratu ko bu fekkee nag dafa dëddu xibla moom day baamtuwaat julleem ba faaw waaye moom comme li mu wax bariwut ay ñetti fan ñeenti fan rek la xamul nan la ko mooyee la gën a lemtu ci moom rek gën a wóor ndax xibla moom gis nañ ko ci téere yi niñ ci taxawee rawatina lu mel ne xalil ndax ni ci dalil yi dëgëre moo tax la gën a lemtu ci moom comme bis ya bariwut rek mooy na mu bamtuwaat lépp mu fexee bamtuwaat ñeenti fan yooyu yëpp boobaa moom mooy gën a génn ci ak sikki sàkk. kii mu ne moom day def alu Dakar dem Dakar rek a ñëw muy laaj ndax dana wàññi julli ci wajaas yi muy def wala déet. bu fekkee ne waxtu wu mu defee masaafatul xasr rek muy 83 kilomètres bu dee fii ci Touba suñ Mbàkke bu mi ngi ko tënkoon ci 72 kilomètres ndax ni ñu koy nattee toujours mi ngi dépendre ci xasab yi ko natt waaw heure bu defee moom 83 kilomètres bépp jullig rubaa muy tisbaar takkusaan ak gee am na sañ-sañu wàññi ko ñaari rakka waaw moo xam dafa nekk taxi comme alu Dakar wala leneen waaye heure bu leeree ne départ na fii pour jëm Dakar rek moom loolu lay daal di dagan ci moom ba keroog muy duggi siwaat maanaam heure bu rombee table bi ñu bind Touba daal koy baaree ca kaw boobaa rek ak kiyam lay daal di war ba keroog muy mën a dugg siwaat mën nay wàññi wax ci gàttal mën nay wàññi. jërëjëf Serigne Saliou day mel ni loolu ma fi teewoon ci ay laaj ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa di wax mbokk yi nga xam ne ñoo doon laaj rek ñu fexe ba jokkoo waa jumaa ji ku ci soxlawaat nga mën koo toppaat. jërëjëf Serigne bi ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom gën la. waaw kon Serigne Mbacke Abdourahmane ñu ngi lay ñaan nga ñëw fii taxaliq ci mbokk mi doon tontu incha allahu taala. baax na kon ñoo ngi am mbégte bu baax ci kàddu yi di jégalu di tari ci sa kanamu ay kilifa sëñ Mbàkke moom moo jiite délégation Darou Maarif bi xiri ji Darou Maarif yi toujours ni ñu ko xamee
bu weesoo sëriñ Mamor mi nga xam ne moom mooy kilifa gi waxtu wu nekk moom lañ ci daan jiital ba léegi noonu lañ ci doxe ci mbooleem lu ñuy doxe ci liggéey boobu. ñaareel bay ci wàllu gi it yaakaar naa moom lañ ci gën a xam ci nun kon du ñàkk dana ñëw jubbantiwaale njuumte yi nga xam ne rod na ci diggante bi yooyu yëpp ñooy jéglu bu baax jërëjëf bismillah. wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Moustapha maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu kilifa yi fi teew yépp di rafetlu jataay bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw fii di ci wéyal liggéey boo xam ne sa waajur wu tedd ba sëriñ Maam Moor radiyallahu anhu moo ko doon taxawee ñu xamoon ko bu baax muy nit ku am solo ku amaloon njëriñ diine ji ak yoon wi yàlla na ko suñu borom fayal gëm naa ne xolam sedd ndax dem fi bàyyi wax yéen a ngi koy taxaw xëy na fii nag sëriñ Saliou daa baax rek waaye amuñ fi kàddu ginnaaw dañu fay ñëw ci ndigalul Alxaaji Mbàkke Jaxate suñu sëriñ ñun ñëpp mu taxaw ci liggéey bi taxawaay bu am solo bi ñun ñëpp la ci wóotu kon xëy na bu amee kàddu yu may sànni daal mooy rafetlu ndax xam naa sëñ Moustapha xam nga bu baax li doxoon diggante sëñ Maam Moor ak Alxaaji Mbàkke Jaxate bis bii ñu ko daan siyaare moo ko daan ci mu jiite daanaka mosu ko wuute kon boo jaglelee bis daara ja kon xam nga ne daara ja daara yi sëñ Maam Moor loolu it moo tax sëriñ as sawar ci loolu ci ñëw njaboot gi yëpp ñëw sëriñ Xamsatu jiite leen nii ñun dongay daara yëpp ñu àndandoo ñëw ñi ci mën a ñëw ñëpp ñëw ñu ñëw am mënta ñëw it am nañ yéene waaye daal jataay bu ñu rafetlu la boo xam ne ñaan suñu borom li fi rot ci xam-xam yàlla nañ ko jariñoo sëriñ Saliou it kenn la ci waa daara ji daara sëriñ Asiou moom lam daa waxal boo xam nee na moom nee na xamul dara waaye comme jàng la nga xam nee na sëriñ Fallou li wér mooy koo jaar toog fa tuuti boo fi jógee da nga xam dara te it li nga xam dana barkeel kon njabootu boo xam nga ci loolu tàmbalee kon bu toogee fii di tontu ay laaj ci diine kenn du ko fekk ne lu tax nga di ko def jàpp naa ne de su déggee luñ naan warutoon a wax li kon ñu ngi koy sant di ñaan su borom dëgëral ñëpp xam naa daal jataayu xol bu sedd ak mbégte la loolu lañ ci doon wax rek sant bu baax sëñ bi di ñaan su moom sàmm leen baax a baax sëñ Mamour moom yàlla da ko defaloon koo xam ne daf ma bëggaloon boppam te xam naa ne du ci man ci moom la ak mbaaxam moo taxoon yu bare bare day jékki-jékki wala ne la kaay bu ko sëriñ bi séddlu ay téere bu dee téere xam-xam damay woo ne ma séddlu ci daara yi ko soxla ak yeneen yu bari yoo xam ne seqoon nañ ko kon danaa sawar ci teew ci ëttam bi fekk fi njaboot gi ñu wéy ci lam doon def ci anam goo xam ne yokk wàññi wuñ ko waaye dañ ko yokk kon yàlla su ma barkeel leen te dëgëral leen yéen muurum koor mu nekk tuhratan li saim waaye nekk tu'ma lil masakin wax ne képp ku ko joxe njëkk ñuy julli ji muurum koor mu ñu nangu la waaye ku ko joxe ginnaaw bu ñu jullee nag ab sarax rek lay doon loolu nag kon ñu bàyyi xel ci ndigal yi la bokk ni mu ko waxee li ci cosaan mooy génne ko ñam li not ci dundub barab bi mu nekk fii nag ceeb moo fi not moo tax borom xam ci doon wax bu ñu ko gëstoo natt ko ñaari kiloog liibar la ñoo xam ne moom la kenn ku ne di génneel boppam ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal nit ñi nag ñi war a dundal mooy soxnaam doonte moo ëpp xaalis yaa ko war a dundal kon yaa ko war a génneel murum koor say doom yu góor ba ñuy màgg baaleex mën a liggéey yaa leen war a génneel murum koor say doom yu jigéen ba ñuy am borom kër bu leen mën a yor yaa leen war a génneel murum koor waaye comme doom ju jigéen may ko borom kër boo xam ne loxoom jotul ginnaawam ab dundam wàcceegu la bala laa wàcc rek nga jox ko kooku mën a yor kon nag su mënta génne murum koor yaa ko war a génne ak say waajur ni ku ne yaayam ak baayam bu ñàkkee moo leen war a génne murum koor seeni soxna moo leen war a génne murum koor ñooñu mooy ñu war nit ak nag koo warlu ab dundam it dañ ko ci yéegal koo xam ne bokku ci ñooñu waaye sa rakk la wala sa bàjjana waaye yaa ko andi ci sa kër warlu ab dundam kooku it yaa koy génneel murum koor kon bu ko defee jaamu yàlla la goo xam ne dañoo bëgg ni mu ko waxee wax yi ci rot mooy bu jant bi sooyee weer yu feeñ la fa tàmbulee ba ñuy julli yi diggante boobu lañ koy génne bu fekkee ne daa am ak
kuréel bu koy dajale di ko tasaare ñaari fan wala ñetti fan ni mu ko waxee mën nga koo jox ñooña masalan tey kër asaka yi dañuy dajale muuri ko di ko séddale Sëriñ Saliou bokk na ci ñi koy taxaw kon bu desee ñaari fan nit ñi mën nañ ko fa joxe ngir bu weeri feeñee rek ñoom ñu tàmbali koo séddale waaye daal mi ak waram mi ngi tàmbalee bu ñu ngi ne weer yu jeex na kon weer yu feeñ na guddi googu mën nañ ko cay joxe bu ñu xëyee ba ñu dem jullikaay ba bokk na ci li tax sax ñu ne jullikaay it nañ koy naajal bu dee kore ngir nit ñi mën a génne ay muuri koor dooru julli ji tabaski nag dañuy bëgg ñu teele ko moom ndax nit ñi mën a teel rendi ji waaye kori li ci gën a doon sunna mooy yeex a julli ngir nit ñi mën a dem génn ji muuri koor yi loolu it nag lu am solo la loo xam ne ki màng weeru yi ba loolu des si mat naa bàyyi xel mat naa fonk képp koo xam ne it war na la te génne woo ko bor la bu nekk saw loos du la wàcc masalan tey koo xam ne waroon na ko waaye mu am ay gàllankoor xëy na wala daal mu sàggan wala mu fàtte ko bu jàllee it bor banque loosam faw war na ko génne joxe ko kon ñaari kilo ak liibar ni mu ko waxee it borom xam bi dagar na joxe ko njëkk ndax léeg-léeg ñu gis ne mu amal leen njariñ ndax daa waxoon ne kon tu'matan lil masakin ci bisu korite bisu mbégte la ñu bëgg ñoom ñu bañ a tumuraanke tax nañu daganal génne ko xaalis boobaa kenn ku ne ñaar téeméer nga koy génneel ko sa bopp ngay tàmmulee ñi gën a far say soxna say doom noonu lañ koy toppee ki mu war nag mooy képp koo xam ne bisub ayit bi am nga dépense yàgg sa njaboot mu des maanaam murum koor bokkut ak asaka mi nga xam ne ku woomal la war waaye murum koor moom képp ku am dundub bisub korite nga xam ne li ngay dépassé bis bi yàgg sa waa kër des na dara murum koor war na la nga tàmbalee ko sa bopp boo génneel sa bopp mu desaat dara nga génneel sa soxna génneel say doom génneel say wayjur noonu lañ ko def fu mu yem nag wala yem boo génneeloon ñenn ñi la nga yoroon jeex ña ci des mënoo ko wàcc na la ki mu war it mooy koo xam ne jamono yiñ naan murum koor war na fekk na la ngay dund masalan tey ñi nga xam ne dañu ne weer wi feeñ na nit juddu ci ginnaaw bu weer wi feeñee kooku dañuy wax ne génne murum koor waru ko waaye nag boo ko génnee lu baax ndax day mel ne murum koor war na moom mu door a ñëw jamono waaye ku faatu ginnaaw gee ci bis boobu it war nañ koo génneel murum koor ndax war na ko njëkk mi faatu mooy yooyu yëpp nag day jar kon di ko bàyyi xel ginnaaw jaamu yàlla la ñu di ko sellal te di ko jox seeni woroom ab miskin lañ ko jox ku néew doole lu ci waay mën a boole ci aw yi it baax na ndax day mel ne bisub eid lañ bañ nit ñi di yalwaan di wëndeelu kon loolu mooy murum koor muddum koor wolof day soppi daal raa lu bari bàyyi ko xel murum koor muddum koor lañ ci jub dëgg-dëgg mudd bi ñu war a génne bi ñu war a joxe ci koor gi moom la ñuy soppi naan murum koor ni ñuy soppee moor ak baat yu bari bari yoo xam ne ci cosaan daal la woon ñu di ko soppi raa moo indi murum koor bi waaye mudd la te baax na it ni ko mag ngi doon defee kilifa yu bari ci seeni kër dañoo amoon mudd ndax li ma ta bàyyi xel mooy peese yi bu ngeen gisee gëstu nañ tey mu ñaari kilo liibar waaye léeg-léeg nga dégg ñeneen wax ñuy wax ñaari kilo dégg ñu wax ñetti kilo li ko waral mooy li ciy cosaan du peese waaye natt moo ciy cosaan te mën nga am fii ñaari xeeti ceeb natt bu ci nekk pot boo ko peesee duñ tolloo moo tax fexe ba di am nattukaay yooyu kër asaka yi ñu ngi ciy dox ay jéego xëy daa sotteegut fexe ba am ay nattukaay yoo xam ne boobaa ñëpp dañ koy am subaa mu gën a wóor ndax fi mu ne nii ñaari kilo liibar yi ñuy wax nii mooy li gën a not waaye fi ne am na yeneen ceeb yoo xam ne day diis ba boo xam ne boo ci defoon ñaari kilo képp mu fees loolu am yoo xam day woyof ba ñetti kilo mën nga ci am taxu mat kon nattukaay cosaan bi mooy loolu waaye nag ginnaaw lee fi jàppandi mën nañ cee jàppandi ba ñu am li mën a am loolu daal moo doon murum koor yaakaar naa bu fekkee amul leneen luñ bëgg. jërëjëf xam naa laaj bi ma doon laaj rek mooy maanaam këru asaka yi maanaam bu fekkee dañ leen koy jox yow nga dëkk ak koo xam ne leer na la moom aajo woo na ko ndax danaa dagan nga fi bàyyi di ko yur kër asaka yi. waaw xam nga li ñuy tere ci asaka ak murum koor yëpp jéggat mooy sëñ Saliou junj na ko li ñuy wax 72 kilomètres mooy masafatul xasri kenn du ko génne asaka waaye waxuñ la ne nag koñ bii mbooloo ne fi nga ne da ngay tàmbalee sa kër koo njëkk a jot jublu ñu wax loolu waaye daal bu mu génn roq bi ndax ñaari nit mën nañ fee nekk ñëpp aajowoo waaye kenn ki xaw laa sori waaye moo gën nekk sa mbokk te jox ko sa mbokk nag moo gën jox ko jàmbur sëñ Saliou wax na ko léegi
sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne boo saraxee ab sarax la waaye boo ko joxee sa mbokk ñaar la sadaqatun wa sila boobaa saraxee nga jox ko mbokk. moo tax yu mel nii kër asaka yi njariñ li mooy dalay musal ci njistal. xam nga am na ñoo xam ne fi ne nii boo leen jox mburum koor bu yàggee day mujj nag dañ ko jàppee àq saa waxtu jot ñu ne sama mburum koor ba fàtte woo bis bu ci aada duggee ak diw gëm ni diwa koor moom jaamu yàlla nekkatu ci. boo gisee kuréel yi seen njariñ loolu la yoo leen joxe asaka mën nañ koo joxe bu la neexee sax wax leen koñ bëgg a dëkk ñu joxe ko fa nga xam ne kenn du xam kan moo ko joxe ndax asaka fi ne boo ko joxee nit warul laa sant warul laa gërëm ndax alal jëm la jox moom moomu ko yow la ko jox yaa ko moom mën nga koo ñaanal nag waaye boo ko dee joxeel sa bopp léeg-léeg gis sa bopp da ci nekk mën nga koo joxe nit mu ne ceel nga naan kii maa ngi ko jox sama asaka waxut dara warut wax dara bu ko neexee rek ñaanal ndax li nga ko jox moom moo ko moom léegi nag ngir mucc yooyu yëpp moo tax ñu bëgg di ko wut ku la ca wuutu kuréel yi loolu la ko tax a jóg wut ku la ca wuutu fi ne asaka yi ñu fi indi bari bépp dëkk bu asaka jógee buñ koy seet dafa dañ koy yóbbuwaat ndax xam nañ li ci saree wax day dellu foofa waaye nag boobaa léeg-léeg nit joxe asaka joxe liste ñu mu bëgg nit ñi kat moo see ñu seet leen di waaye bu ñu leen koy jox kenn doo xam ne moom moo ko wax loolu ndimbal la ci joxe asaka muy ak jaamu yàlla ba noppi lañ ko war a am ci tuyaaba muy manqué ndax yéeg sa bopp wala yu demee noonu loolu rek mooy njëriñam waaye du tee nag kum neex boo gisee ñoo ko aajo nga den ak ñoom mën nga leen ko jox waaye nag nañ ci bàyyi xel yooyu nit ñi dañoo gaaw a soppi ngir aada loolu bari dañ koy soppi aada ba nga xam ne yow mi koy def dafa too ko ngir yàlla waaye yeneen tax nga di ko def. jërëjëf sëriñ bi xam naa borom xam-xam moom di su doyal ci moom dafa am ñett laaj yu fi ñëwaat bu ñu amee ndigal rek ñu jàllale ko kii day laaj maanaam xutba yi nga xam dañuy wax ci wàllu actualité xutba yi nga xam dañ koy def ci jamono ci jumaa yi di wax ci wàllu li xew ci réew mi daal ba ci tudd ay nit yoo xam ne nekkuñ fa di wax ay kàddu yu xaw a joonu mu ne loolu ndax dagan na wala déet maanaam xutba ak ajjuma ngay wax ci waaw xutba ak ajjuma. waaw xam nga xutba moom waare la xuppe la yeete la amul benn mawdu buñ mënta xutba waaye mi ngi ay ci nañ cee xutba nag maanaam doonut waxtaanu mbedd doonut ay commenté ay xew-xew waaye xew-xew bu am mën nga cay jël ak waar bu dee ñaawteef la ña koy def la yàlla wax ci ku def ñaawteef booba xupp leen ci tiital leen ña ci nekk ay responsable lépp nga wax leen daan ya leen di xar boo liggéey ngir ñu bakko moo tax jërul ay détails li xew nii lislaam joxut ba soxlawul ngay xam ñan ñoo ko xewal soxlawu tudd tur sallallahu alayhi wa sallam dara daan xew bu dikkee jàkk ji maa baalu aqwaamin yafaaluuna kaza du tudd tur mukk xëy na loolu moo ci am solo dara mën naa xew diw ñaawteef fam xewee soxla yitteelul ña ko xewal yitteelul waaye xew-xew bi am na ci biir jullit waxal xew-xew bi li ci yàlla wax ak dans lor ja ca nekk ak ñi koy def buñ ko tuubut la leen nekk bi ci des it nag bu dee bàkkaar lu mu rëy rëy it na nga leen fàttali ne buñ ko tuubee tuub ko seet yàlla jégal leen ko léeg-léeg it da nga tar ba jéggi daye ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne yàqu nañ ba noppi kon bay ba ñu wéccel la neex am na ñoo xam ne gëm nañ ne dañoo yàqu sawar lañ jëm ndax war nañ leen bàkkaar bi ngeen def kenn mënu leen ko jégal te bàkkaar nag lu mu rëy rëy boo ko tuubee yàlla jégal la ko bokkaale bi ñuy wax sax ki ko deele moo tax ñuy wax la ko yàlla du jégal waaye ku ko tuub laata muy faatu nekk ab muwahhid suñu borom jégal bàkkaar yi inna allaha yaxfiru dunuba jamia yooyu it day mat di bàyyi xel waaye daal am na nag minbar ci jàkka moom loo xam ne du barabam am na baat yoo xam ne kenn du ko fa wax am na détails yoo xam ne it soxlawuñ ko fa ndax li ma wax ne rek day doon waare woo xam ne ñëpp koy mën a dégg ki ci nekkoon te xam ne baaxut da nga mën a bàyyi da nga xupp it ki ci nekk gut boo du ko mën a def am na ci yoo xam ne nag joxe ay xabaar la yooyu dama ko bàyyi xel maanaam ab xatiib santuñ ko mu joxe ay xabaar waaye xabaar yi am la cay lor lañ bëgg mu xupp ci nit ñi. jërëjëf kii mu ne day gis ne léeg-léeg dañuy siyaare ci barab yi dafa def xaalis bi ñuy def ci barab yi maanaam loolu ndax dagat na ak it maanaam xaalis bi kan moo ko war a moom. xam nga xaalis yooyu barab bu ne xam nañ am na kilifa ñoo ko fay def xam nañ ne kilifa ak barab boobee moo fa teg nit koo xam ne lu mu ko wax ca xaalis ba loolu la ci def kilifa gu baax doon na wax mas na dégg ne waxoon na ne na ngeen bàyyi xel alal yooyu du sarax du addiya ndax ñaare ki koy joxe saraxe na ci buntu ba ay donga joxe ne addiya sëriñam moo tax alal yooyu mën naa am njariñ lool
ci buñ ko jëfandikoo sëriñ Mamour mii radiyallahu anhu liggéey da ci liggéey bu am solo. daarul maarif al islamiya al thaniya bii nekk ci biir kër sëñ Fallou daara nga fa jox ne da ko tudd daarul maarif ci mag yii ay jàngalekat a nga yoo xam ne jàpp naa ne mi ngi bëgg a mati at ñu fay nekk am na ndimbal luñ leen di jox ci barabu sëriñ Fallou lay bàyyi ko te sëriñ Mamour moo ko taxaw yu mel noonu la mën a jariñ lool ndax day mel ne alal la joxe ndax jàppal ne alal baytimaal la wala waqfu la boo xam ne mën nañ koo yóbbu ci fa amal njariñ nit ñi waaye nag ña yilif barab ba lépp lu ñu fa dugal loola ci seen loxo lay nekk ña yilif barab ba lépp lu ñu fa dugal ci seen loxo lay nekk fépp fu baax fu ñu ko defit am na njariñ ndax ña koy def dañuy wut lu baax rek xëy na fii daal ku fi def dara bu ñu ko jëlee danañ la ko dugalal fu am njariñ moo tax gis nga yu bari ñu ne ci jàkk bu dee barab bu den ak jàkk ñu ciy jox waa jàkka ja di ci jox ilimaan yaag ñemel na ñoom ak di ci dimbali néew ji doole yi kilifa yu bari ci yu mel noonu lañ ko doon jëmee bu fekkee foofu la jëm aw yiw la waaye taxawu ci daara yi ak yu mel noonu it moom lu am solo lu am solo dana jariñ ko fa joxe ki tax ñu joxe ko it dana ci jariñ. jërëjëf sëriñ bi kii dafay laaj mu ne ku am ñaari soxna kenn ki nangu koo liggéeyal di ko topp kenn ki nag moom du ko topp mu ne ndax mën na leen a yamale ci lim leen di jox wala déet. waaw xam nga nit bu amee ñaari soxna moom dañ ko sant mu maandu lislaam santaanewut yamale xanaa ci ay panaan moom dañ ci war a yem li ngay fanaan ci kii moom war a fanaan ci kii waaye maandu mooy lan kenn ku ne nga jox ko àqam bu amee ñaari soxna kenn ku ne yaa ko war a jox muy lekk ba suur yaa ko war a jox lu sutural awram ci wodd ñaari ñu tolloowut doo leen xottil di leen yamale ci xot bi ñaari ñu tolloowut nuy jëfandikoo am ndaw ko naa boo xam ne mën naa lekk par ñaari kilo ak soxna soo xam ne boo ko joxee genn wàll liibar ëpp na ko kenn ku li war mooy nga jox ko mu lekk ba suur waaye tolloo leen warul loolu mooy bu dee ci li seeni aajo yi àdduna bu dee nag fanaan gi nga fanaan seen diggante moom dañoo war a yem lu dul kenn ki may àqam wala mu jaay àqam jigéen nag bu ko neexee jaay ayam bu ko neexee may ak ayam loolu it xëy nañ bàyyi ko xel waaye daal wax ne kii moo gën a baax ci man kon na gën a baax ci moom ak tooñ dee su ko fay ak tooñ moom bu dee tooñ yow baaxal jox ko àqam moom bu la xañee àqam taxut yow it nga sañ koo xañ àqam da ngay jox say àq yow nopp nag laaj say àq ci moom te it bariwaa na la xakim boo xoon ne rafetalal ahsin ila naasi tastaabid xulubahumu fa taalama staabada al insaan ihsaan bari na koo xam ne day ñaawal nga rafetal day mu jékki-jékki am kersa la mu ne ko lépp dajee sotti ko waaye daal aw ñaawteef dee su ko fayee aw ñaawteef soxna si jubut koy mayit dama koy xañ sama yàq da ngay daal di mel ne moom te yaa ko war taane nag ndax dañ koy jële ci bokkam man ngi dañuy wax lu am solo koo xam ne nii buñ ko yóbbu dañ koy muur te guddi lañ koy muur bëgg nañ ko ko suturaal ko nag bokk na ci sikkam yooyu nga nëbbal ko te yéem ko fajal sa kem kàttan soo ko mënta faj nag nga yeewee ko mu dem wuti leneen nga wuti leneen. jërëjëf sëñ bi xam naa benn laaj rek kii day laaj muurum koor mën ngaa dajale sa muurum koor yëpp jox ko kenn wala loolu mën ndax lislaam nangu na lool dajale lépp jox ko kenn nit. waaw li ñu bañ dal mooy dee su ko jox nit koo xam ne bu ci jógee day woomal maanaam nit kenn du ko jox asaka lu ëpp dundu at mooy am koom képp koo xam ne am nga li nga mën a dund ren ba déwén sañ nga koo jox loolu waaye bu mu ko ëpp ci misaal tey boo dajale wu mu doon lu bare bari mat masalan fanweeri saa koy ceeb ci misaal ndax njaboot gi te fekk kii moom ñaar fukki saa koy ceeb doy na ko ci at mi su ñëw weesoo moom ñaar fukki saa koy ceeb sañ nga koo jox nag ba dundu atam waaye bu xasee wees dundu atam léegi moom xani yi la te xani yu kenn du ko jox asaka léegi moo ci mat bàyyi xel. jërëjëf sëriñ bi macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñaan yàlla guddal fan yi bu baax rafetlu taxawaay bi jërëjëf. ci xol la jóge jëm ci mboolem ñi nga xam ni màndargal nañ bis bii di wéyal liggéeyu jàmbaar joo xam ni nekkoon na fi di liggéeyal yàlla di liggéeyalante bi jaare ko ci tool bu lislaam bi ñu dénk Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Mamour Mbacke Falilou di sant nag cant gi kiñ ci yiital mooy yàlla sunu borom yàlla mi nga xam ni moom la neex ba lii lépp am moom la ñuy jiital ci cant gi di teg ci cant gi
Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg di ñaan yàlla lu ko neex rek lay def yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fii Cheikh Mouhamadul Mountakha taw féexal ko ba mu eggale ay mébétam nu ànd kook moom te day ci ngërëmul sëriñ bi ci turu njabootu sëñ Mamour gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ci ginnaaw seen mag xalifab sëriñ Mamour muy sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mamour ak rakkam yëpp ak taalibe bi yëpp ak bokk yëpp ci wàll yëpp ñooy yëkkati ay kàddu yu cant jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ni la ko tàmbalee ca ba fi ma sëñ Mamour jógee ba léegi bis bii musuñoo dañ di ko jëmmal di ko ànd ak ñoom ba mu fi jógee ba léegi waaye tey nag dañ ci dolli loo xam ni mbégte mi ñëpp seetlu nañ ko mooy ku ne xam ne ni sëriñ Mamour dañoon na ak réer xam-xamam foo ko takkoon weesu na ko am te kon taalibe gi muur na ko loolee lépp nag dafa am fu mu ko jële woon ci ndigalul sëriñ Fallu muy sëriñ Mbàkke Jaxate muy sëriñ As Jaxate jàngal ko alxuraan jàngal ko lépp kon tey bu ñu demee bis bu jóge fi ak njabootam xool ni kenn gënu leen a yey sëñ Mamour ñu jël bis bi dara jaale ko sëriñ As loolu fa mu nekk tey jii gëm naa ni lenn du ko gën a neex loolu moom sëñ Mamour ndax xamoon nañ diggante bu baax ni mu demee kon ñi ngi jëmale cant gi ci sëriñ Mbàkke Jaxate muy sëñ As waaye di ko jaarale nag ci suñu doom jii fi nekkoon tey muy sëriñ Saaliwu di doomi sëriñ As doon def waxtaan wii di ko yóbbante ak cant ak ngërëm ak ñaan mu eggale ko ci sëriñ As di sant itam sëriñ Mbàkke Abdourahmane yaakaar naa kàddu yi mu fi wax leer na nañ ci diggam ak sëñ Mamour te loolu it am na lu ñu ci xamoon di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yi ak li mu fi yëkkati ci waxtaan geneen cant gi nag moom bàyyiwuñ kenn ñëpp a ngi ci biir képp koo xam ne bis bii mosoo deñ mu di la ñor nga di ko jëmmal di ko darajaal di ko feddale kóllëre ak sëriñ Mamour amel nañ la cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci turu njabootu sëñ Mamour gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ci njiitul seen xalifa sëñ Moustapha Mbacke ndax fa mu nekk lu mu am ci àdduna lu ñu defat fi mu toll lu ko ci gënal lii amul mooy dundal li nga xam ni moom la nekkoon ba suñu borom jëlee ko fi di sant nag ngeen baal nu wax ko kilifa yi fi nekk yëpp ni ma ko waxee kanam yi ku leen xool rek xàmmee nañ ñëpp ba mu tàmbalee ba léegi ñi ñëwoon ci ubbite ga ak ñi ñëw ci digg bi ak ñi ñëw tey yëpp te yàlla dugul fekkiwuñ ko cant gi dem na ci ñoom njabootu sëñ Tuubaa gépp njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil gépp ngeen baal nag nu jël cant gi itam eggale ko ci ñi nga xam ni war naa egg ci ñoom muy ñi nga xam ni mooy commission culturelle bi ndax thème yi ñu fiy traité ku ko dégg xam ne lu ñu xalaat la lu ñu bàyyi xel la ba indi ko fi ñu jariñu ci muy thème yi ñu doon traité waaye di jiital ak cant nag ci mbooleem ñi ko doon def la ko tàmbalee ci bis bu njëkk ba ci bis bii tey mbooleem ñi fi jaar doon ko def njabootu sëñ Mamour ñu ngi leen di sant di feddali couleur gi di ñaan loolu yàgg lool seen diggante di sant taalib yi nga xam ni ñoo aju ci kër gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax bu liy jàllee itam am na lu ci topp te ci bis bi la bokk muy xéwal yii am ci kër gi ñu fi ndogoo ak organisation bi ak dong yeeg ñëpp ñooñu itam ñi ngi leen di sant cant gu wér njabootu sëñ Mamour ñi ngi leen sant ñii nekk ci jàkk ji itam di ko saytu guddeeg bëccëg te liggéey bii ngeen di leen ci gis guddeeg bëccëg ñi ngi leen di sant gu at goo xam ne amul ab cantu xol di ñaan yàlla mu yàgg lool ginnaaw loolu nu wax rek ni
bis bii nuy fàttaliku wala bis bii ñu dundal ñu fàttaliku sëriñ Maam Mor kenn ku ne yàlla na la yàlla fay sa digg sa xol sa digg ak sëriñ Maam Mor lii sa xol ci yow sa digg ak moom yàlla na ko yàlla fay ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal xol yi sedd na guy yi dañuy ñaan yàlla nag ay déwéni ati at ñu ànd ko di ko def te fekk ko li ma waroon a jëkki sax mooy ñun ñëpp a ko bokk ndax xam ngeen ni xew-xew bi xew tey ñëpp dégg nañ ko muy sëriñ Moustapha Xasaay mi fi bàyyi ko ba dàkkantele ko xasida kon nag kenn ku ne kon nu egg la wax ji ci teewaayu kon dafa mel ni li ñu doon wax lépp firnde ji ñëw na nii ndax mboolem ñi fi teew li sëriñ Maam Mor yoroon di ko dundal ci ndigal sëñ Modou Xaban ñii yor ko léegi muy lu jëm ci alxuraan ji mi ngi nii di soog a egsi kon teewe jotaay bii mu mel ni kon miskul xitaam lay doon nu di ko jagleel ak cant ci ab taxawaay moom itam diggam ak lim ci taxaw lépp ci anam gu nekk waaye di ko santit ci kóllëreem gi nga xam ne diggam ak sëñ Maam Mor am na ko te loolu moom mii man mi wax ak yéen moom xam na ko man xam naa ko te loolu mat na juróom fukki at diggam ak sëñ Maam Mor ma di ko fekkee di ko teewe kon ñu ngi koy jagleel ak cant waaye cant gi li muy rëy rëy ñoo ngi ko ciy booleel ak ñaan wér ak yàgg fi ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal xol yi sedd na guy dañ doon sant mbooloo bi rek ginnaaw egsi nga nag duñ def dara lu rek bàyyi la kàddu gi. di xam ne kenn ngeen woon waaye du ngeen woon ñaar loolu it lu baree bari da ko firndeel ndax nee na xam na ci lool sëñ bi moo ko wax ci ne daanaka lépp yéen a ko bokk def moo xam jàng alxuraan la moo xam jàng xam-xam la ba ci bind ay kaamil sax yéen a ko daan defandoo di ko yóbboondoo ci njabootu Seexul Xadim gi loolu nee na day wane rek seen ànd bu yàgg ci lépp lu baax ak daara yi nga xam ne moom ngeen taxawal te itam nekk ci di ko dund di ko defee ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee loolu it kon dañ ciy déggee ne bu ko suñu boroom soxlaa ba nga wuutu ko ci li mu yoroon day mel ne toppante googu ngeen nekk woon rek moom moo woy ba tey kon yaa ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la ci ndam te yàggal la fi lool ñu ànd kook yow liggéey bi nga yor it ñun ñëpp ñu ngi koy ànd ak yow lépp loo xam ne yitte la joo xam ne am nañ ko te ñu mën ko caa taxawee sëriñ bi nee ne mi ngi sàkku fas yéene ko ànd ak yow comme ni nga xamee noonu la ko waajuram bu baax wa yore woon di wax itam ne day fàttali ne barab bis bii daan nañ ko baaxoo tudde ay daara yoo xam ne jubluwaay bi mooy saafoonte ak daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci koñ bi ak ci Touba yépp rek ngir fàttalikonte ak ñoom sëriñ Maam Mor sàmm itam kóllëre gu sëriñ Maam Mor amoon ak ñoom amoon kook daara loolu it sëñ bi nee na mi ngi la fiy féete ci fii mu nekk ci waxtaan yi nga xam ne def nañ ko fi yëpp benn bu nekk ci yi ñu fi amal tudde nañ ko kenn ci daara yi nekk fii ñoom it ñu ñëw fii saafoonte ak sëñ bi xeewaloondoo ak moom mu ñaanal leen ñu feddali kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko seen diggante ak sëñ Maam Mor ba tey jii nga xam ne ñi ngi ko duppee waa daarul maarif al islamiya bi nga xam ne sëriñ As Jaxate moom moo ko jiite sëriñ As Jaxate nag yaakaar naa ne li fi sëñ Mbàkke wax ak sëñ Moustapha wax jërul ñu ci sori kenn murit gi la kenn waa kër sëñ Fallu la itam waaye itam kenn la ci sëñ Maam Mor loolu nag moom amuñ ci luñ ciy kii ndax daan na ko jëf sëñ Maam Mor daan na ko jëf ak moom daan na ko wax ak moom ba ñun ñëpp ñu fekk ko kon loola mu doon dund ak moom lañ bëgg a wëyal tey ñaan mu yàgg lool nga ñaanal ñu ko mu yàgg fi lool kon bis boobu bu ngeen fa bokkandoo woon nekk ñu dara jaale ko nga ñëw di ko tëj kon day mel ne xéewal yiñ ci bëggoon mënees naa wax ne am nañ ko ci kon ñu ngi koy loolu nag sëñ Moustapha nee mi ngi koy def di ci wuute mbooleem njaboot gi yëpp ak ñëpp rek xam ne lu mu ko defal ak boog luñ ko mën a tudde ak lu mu mën a doon rek ñëpp lañ ci wuutu waaye nekkul ne yeyoo na la ëpp loolu daal la bëgg a wax kon mi ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ndax sëñ Mamadou daan wax naan lépp lu mu xam ci moom la ko xamee alxuraan yaakaar na xam ngeen ci dara jóoru ci sax ñu di ci sori wala ñu ci tudd kon kàddu yu cant yooyu la sëñ bi waxoon ñu tudd ko leeral seen diggante ak moom ak diggante ak sëñ Yaas li mu ci waxoon sax bëri na lool waaye waxtu bi moo xaw a gàtt ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax kon daal sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax sant itam ñëpp waaye itam di sàkku bu baax nga ñaanalal ko donga yi taalibe yi wóllëre yi ak ñëpp rek rawatina ñi nga xam ne ñoo féete fii ci daara ji
ndax seen taxawaay rafet na lool ci liggéey bi ñu defal sëñ Mamor mbooleem lu mu woote ak lu mu mën a doon su wëlbatikoo dana leen ci fekk bii benn la ci waaye yi bari na lool kon mi ngi sàkk nga ñaanal leen bu baax a baax ñi nekk ci daara ji ak mbooleem ku aju ci sëñ Mamor ak noo ci mën a ajoo rek mbooleem liggéey bu ñu koy defal taxawaay ba nga ca war a taxaw ña ngi koy def na mu gëne kon sëñ bi nee na mi ngi sàkku bu baax a baax nga ñaanal leen ñu yàgg fi lool te gën a mën a yaatal liggéey boobu mi ngi sàkku itam wala bokk mi ngi sant itam presse bi nga xam ne ñoom ñoo jël liggéey yi seen taxawaay bu rafet ak seen liggéey ak itam yaatal gi nga xam ne moom lañu yaatal liggéey yi xam naa waxoon nañu tudd ñi fi teew ñëpp waaye dama yaakaar ne jotaay bi moo xaw a xat moo tax ñuy jéggalu bu baax rek di ñaan suñu borom mu fekk leen ñu ko at yu baree bari di sant ñëpp tey tuub kon ñu jox sëñ bi kàddu gi rek mu yëkkati kàddu te ñaanal ñu. waaw suñ Modou Xaban nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ak bokk yi teew yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm. nuyoo bi nag ñu ngi koy jëlee ci kilifteefu suñu kilifa muy sëñ Abul Baraka mu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba ñaan yàlla bàyyi leen fi. dañoo xaw a nekk ci waaw. nee na toog ci toogaay bi di yëkkati kàddu day xaw a tiis ci moom lool ndax diggam ak sëñ Mamour ni yàgg gi mu yàgg. 1965 ba léegi. ñuy ànd. sëñ Fallou leen boole. ci kër sëñ As. ñu nekk fa. alxames bu ne. moo daan jóge ci daara ja. di dem ci sëñ bi. lu ñu soxla moom mii lañ koy wax mu dem wax ko sëñ Fallou. xataayu kër ga. ba mu amee itam. sëñ As génn ay néegam jox leen. ba ko sëñ bi yégee. dafa wut daara. daf leen faa tabaxal. ci gàttal. lépp lu ñu nekk. moo ca doon suñu jëwriñ. bi fi sëñ Modou nekkee. 1988. la waxoon daa bëgg ñu def fondation. ubbi ay daara. di ci jàngale alxuraan. ak xam-xam. waaye boobu dañ ni sëñ Mamor na jiitu. moom mu topp ci. 88. jamono yi sëñ Saliou itam. bi muy joxe ay barab. kenn yëgoowu ci ak sa morom. bi ñuy bind kaamil itam. yëgoowuñ ci kenn yëgoowu ci sa morom. bi mujj. sëñ Abdou Khadre lañ ko jox ab kaamil. nga xam ne matul ay bis. sëñ Abdou Khadre moo ko wax ñi ko yëg. nee na kon mën naa wax ni sëñ Mamor ab sëriñam ci lépp. lépp lu mu nekk rek. moo ko ca xiir mu doon wéttalam. yéex gee ñëw yëpp. xaw a am jafe-jafe ci egsi bi rek. xam ni yéene ji mu ko yéene. ak li mu ko dugal ci lu baax. da koy jéem saa su nekk. teewaay bi. ku fi teew rek. day mel ni moom nga teewal. lu baax lu nekk ji na ko. am na yoon yoo xam ne yu bari ñu ànd tukki. ay weer yu nekk ci àll bi. dem ba Mauritanie ak fu ne. bi ko soxna say yëgee. ginnaaw moom ànd rek xelam dal na ci moom. moom itam soxna waajuram wax loolu. boobu muy kon loolu ànd bu rafet la. musu koo xam ci lenn lu dul bëgg lu baax. ak taxawu diine. muy liggéeyu maam. kon moo ko may lii nga xam ni. ndonam lépp. mooy xam-xam. ak alxuraan. saa yu ne bu ñu dee woote. bu ñu nee sëñ Mamor. nga dégg ci alxuraan wala xam-xam. te moom nag loolu du cee yóbbaale ñëpp. sëñ Aliou ak ñi bokkaloon daara ñëpp. da leen cee yóbbaale ci loolu moo doon seen kilifa. sëñ As jàpp nu. taxaw nu taxawaay bu rafet. ba tax nit ñi def lépp. ci moom lañ ko jëlee. sëñ Moustapha itam. biñ gisul sëñ bi. suñu xel dal na ci moom. amiin ak njaboot gi ñaan yàlla yàggal ko. ñu àggale yéene sëñ Mamor. ñu jéggal ko rek waaw.